nu mu ko doon xojee gémmiñ gi mu fees del ak deret ba deret du way ci gémmiñ gi ah kon nga xam ne da ko saako ba pare xoj ko ba mu dee xam nga dee boobu metti na jabaram sama caatu yaay moo ko jur ma jël may ko sama doom bu baax bu jox nit kër koñ bépp a ngi nii seede nañ bu jox nit kër bu la xasee xam benn yoon jeex na maam gis naa maam bi wala gis naa tante bi mu ngi lay ñëw ndey loolu ni keroog jouru 31 dama yendu ma fi keroog sax ma yendu àlla fi si yoon mi la ma fekk ma ñëw ñu toog di seetaan télé ba 10 heures 11 heures yaay ji ne ko jóg leen ngeen ànd ak sa mag ji ngeen fobeere mu ne man duus ba laay raxas yaay ji ne ko demal mu dem raxas duus ba pare mag ji fobeere moom bu pare mu dem ci yaay ji mu ne ko damaa bëgg nga may ma lu ñu defee meew yaay ji ne ko aw ma xaalis mu wax ko papam ne ko guddi na aw ma xaalis jaari dama tëdd bu suba mu jël bangam toog fekki buntu xale bu bi mu ànd ak boomu ci rey ak beneen xaritam koñ bi mu toog foofu xale bu góor bi romb ko foofu mu ne ko ñoo leen ma yónni leen ñu dem bu ñu yëg première escalier beneen xaritam bi mu ne ma de ragal naa mu wàññee ko jaari ak doomu ki rey ñu ànd yëg ci kaw ñu yéegee ci kaw ñu dem ba ci biir mu ne doom ji dugal ci néeg bi doom ji boomu bopp xaawam mu ne ko dugal ci néeg bi mu dugg moom mu jàll ak jaari ci biir néeg bi néega kër papaam ak yaayam mu ngi ni mu yóbbu ko ci biir néeg mu def ko la mu koy def yaayam mu tëdd di yeetal dafa am ay seex di yeetal seex yi far mu neloo moom pour moom jaari tëdd ci la doom doo rakk jaari mu ne yaay man ñemewumaa tëdd fii ndax jaari nekk fi mu ne ko xaaral moo jógee ma rek seeti ko waaw moo jógee ma seeti ko mu dem yaay ji jàppante nelaw mu bët set man yóbbu ma jóg jël sama njaay ma dem ci buntu ba di jaay yaayam fekk ma foofu ma reer di jooy ne ma ne ko lan mu ne yaay jaari ñëwul ma ne ko jaari fanaan si wul ba léegi ñu dee ma ne ko xaar na su may jaayee ma dem seeti ko ëtt kër gi yëpp kër gu mag la di gannaaw mbedd ba ma dem ku ma fëgg ci moromam yi rek ñu ne gisu ko ku ma fëgg mu ne gisuma jaar ma ñëw ci sama dëkkandoo bi moom mi day ànd ak sëtam mu ne gisu ma dem ci keneen ki mu ne gisu ma ne jóg jot na suñu benn dëkkandoo moom xale bi ki rey doomam bu ndaw boobu mu wax mbindaan bi fii ñuy seet ñu sama salle de papa mbindaan bi dem ko wante wàcc gis maane ndaw mu ne maane jaari mu nga ca salle de classe mu ne ko mu ne ko fekk maane ñëw ak waa ko mi tàng mu ne daan bu jël ma ne ko laay mu ne ma jaari mu nga ca kaw ca kër aana ca salle de ma ne lu ko fa yóbbu ma ne ko lu ma ca xam ma dem ñu seet ma yegg de gis mu sumi mbub mi tegal ci kolal bi ma yëkkati mbub mi ma ne wéy lii mbubbu jaari ma yër ci ronalal bi gisuma ma gis xale yu góor yi baare buntu salle bi ma ne ane jaari ñu ne mu ngi ma ne damay dugg ñu ne ma doo dugg ma kon jaari deen ñu ngeen bañee ma dugg fii jaari deen gisuma ko dañoo xam ne taxaw leen ne ba ñu pare police yi ne taxaw leen bu mu pare dinaa la ko won police bu mag bi xaw ma seen chef mu ñëw génne ñëpp papaam dem mu xool ko ko Seydi noo ko fekkee mu ne dañ koo yàq ba mu yàq yegg ci kaw ba mu yàq léegi ba ñu demee fetoo rab papay jaari mu ne ko mën naa ko muri ñu ne ko loo bokk ci moom mu ne ko rakku papaam laa mu ne ko muri ko dafa fekk mu mbëkk bu jeebi neew yi nu mu ko doon xojee gémmiñ gi mu fees del ak deret ba deret du way ci gémmiñ gi kon nga xam ne da ko saako ba pare xoj ko ba mu dee xam nga dee boobu metti na ñaata ñaar koo xam moo na war naa am ay fanweer wala ay 40 ans ndax da ngeen mës a dund ak famille boobu lu metti ba tax ñu am wala yéen ak famille boobu da ngeen mës a seet lenn lu ñaaw dara yaayam dafa baax bu bëgg a dee ci koñ bi fii def na fi baax façon baax bu nekk man de musuma may musuma koo ñaan waaye day defal nit ñi lu baax ñu koy wax may dégg papaam nag day tukki dem di ñëw mu ñëwee moom du génn këram rek lay yem xamul ma ko dara waaye yaay ji moom ku baax lu doomam def
nit ki waxal ko jikkoom rek yaay ji ku baax la man loolu laa xam ci moom ki def nii lu si dugg. ah xamewu leen ko maanaam di naan sàngara wala jëf ju ñaaw bi mel noonu. dégg naa da koy def di naan sàngara. dégg naa day am lu muy jëfandikoo nag xaw ma ban drogue la nag dégg naa nag waaw actuellement mu ngi ci loxo yoon. waaw tey lan ngeen di sàkku ci yoon. xanaa yoon def liggéeyam bu demee ba nga xam ne même bu dëkkul woon ci koñ bi mu def lii gis ko rek metti na wax ma laa nag mu dëkk ci koñ bi mu yeewu nii mu ñuy romb ñu bàyyi ko mu ñuy romb nii mbaa doomam bi ñuy romb nii loolu duñ ko mën a supporter bàyyi ko nga xam ne néew dina tëddaal loolu moom billahi duñ koy mën a supporter yéen ak waa ji mosu leen sekk dara lu ñaaw wala waa ji ci boppam sekk ak papay jaare lu ñaaw. duñu waxante musul ñëw fii ci samay doom sama doom musul koo fekk man fii la may romb man 5 heures de matin laay génn fii laay jaay ci buntu bi moo xam ne duma ko nuyu duma ko doon duma ko wax lu tax nuyu woo ma duma ko wax dara damay nopp xëy na sama jikko neexu ba xam ma nit neexu nii la may romb benn nii laa koy romb ñu fekk ñu dara te musuma gis sama doom yu góor yi ànd ak moom ñëw fii musul am te kër ga te kër yaayam xew ba xew moomu fa yóbbu te gis naa ko dañu xew sama borom at yàlla mu ngi tëdd dafa feebar dematuma fenn waaw tan hélas hélas ma xaw ma nu mu sant hélas rek laa dégg ñu koy wax kañ lañ ko jàpp kañ la ko yoon teg loxo. démb ci ay 6 heures yooyu waaw ci guddi jote boo leen ci néewu jaare. déedéet jotaguñ ko dañoo dem tey dañoo dem ñu ne ko suba loolu la ñuy wax xaw ma nag dinañ ci jot subaam déet ana famille boobu ndax boobu ba léegi ñoom gis nga leen wala ñëw nañ fi. waaw ay mbokk yaayam yebal na fi ay mbokkam ñu ñëw nañu démb ñëw nañu tey waaw lan ngeen saakonte ak yéen. xanaa di jooy rek di jooy rek di jooy rek lan ngay wax ni yoon. yoon wallaahi mu def liggéeyam nga dëkk ci koñ ma dëkk ci koñ bi ngay aw fii di ma xool ne kii maa rey maamam wala maa rey sëtam wala maa rey doomu kii du sotti billaahi wallaahi mënul nekk jërëjëf. ngeen def